salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi tey fii Kaolack Nangaan ci abattoir Njolofène ci suñu benn baay bu ñu naan Pa Saliou Ndiaye nekk notable ñu ràññee fii ci Kaolack abattoir Njolofène ñu jox ko kàddu gi rek mu am lu muy leeral tuuti ci Ndiayène Farba bisimilah Alaaji Saliou Ndiaye. asalaamaaleykum Alaaji Malick Ndiaye ñu ngi lay nuyu sun doom dooy Maodo Ndiaye ak Adama Gueye sun doom ju baax ñu lay nuyu di la gërëm ci laaj bi nga may laaj. Ndiayène Farba nag ci gàttal sama Murun Fatim moo ko sanc Murun Fatim xaritu Amara dem seele woon Ndiayène cootu la nekkoon ak moom bi mu fa jógee mu ne ko léegi day toxu sanc Ndiayène Farba fekk booba bila xilaafi si la daf doon laaj asaka ñu ne ko bay ci la da nga ko jox asaka ja mu ñëw bëgg a jël asaka ji ci Murun Fatim mu ne ko doo laal sama jaag mu léegi nag mu dem boole ko Alburi ne ko dem naa di jël natt jaag yi bu Murun Fatim mu ne du laal sama jaag ba mu ko defee Alburi ne ko ba may wax na nga natt asakay jaag yi Murun Fatim bokku ci woon ndax maa ngi moom ñoo bokk lii ma yor maa ngi moom ñoo ko bokk Alburi wax loolu bilaa léegi nag sama maam jo daal di maire daal di joxee foofu toxu Ndiayène Farba sanc ko tuddee ko Farba ba mu ko sancee sama baay moo di taawam Amaranta Ndiaye ma nga fa nekkoon góor gu ñëw Amadou Koumba Ndiaye doomam la Samba Batoor Ndiaye mi ñu ma tuddee